xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy commencé ci nawet bi Touba bu moytuwul dinañ fi gis am inondation waaye nag mën nañ wax ni jamono ji kon daal mairie bi ñu ngi ci banc des accusés bi waaye tamit gouvernement bi ñu ngi leen di interpellé kon Touba daal daan nay enregistré démb ab tawam bu njëkk waaye nag tey jii daan nay amaat ab taw boo xam ne kon daan nay amaat ci dëkk bu sell bii di Touba loolu yi nag daal di indi ab sentiment boo xam ni ci dëkk bu sell bii di Touba ñu bari daan nañuy ragal nag kon mu daal di am ay inondation ci capitale mouridisme bii ab citoyen nag daal nay lancé li nga xam ne moo di cri du cœur maanaam kon daal nay yuuxu di wax nag daal autorité étatique yi nag daal ak yu municipalité yi nañu daal di nag jug ci lu mu gën a gaawee daal di nag daal effectuer li nga xam ne moo di liggéey yi ngir nag bu ko defee taw bii daal ñu daal di mën a évacuer ndox yi nga xam ne nag daal moom mooy bawoo ci taw bii nga xam ni moom mooy daal di am. commissariat bu Ndamatou Modou Diop Diaw bi daan nañ koy placé en garde à vue coordonnateur de la brigade de surveillance municipale BSM de Touba Modou Diop Diaw bi moom mi ak ñeent ci ay agent am daan nañ leen di placé en garde à vue ginnaaw bi ñu leen arrêté Modou Diop Diaw bi ak collaborateur am yi nag daal ñoom ñi placé nañ leen en garde à vue ca locaux yu commissariat d'arrondissement de Ndamatou ngir lu jëm ci mbirum outrage rébellion menace selon les sources de Seneweb maanaam kon outrage leen toppee rébellion ak lu yëm ci wàllu menace loolu la Seneweb daal di xamle moom mi nag daal li nga xam ne moo di Modou Diop Diaw bi nekk ab agent brigade surveillance municipale dafa doon amal nag ab point de contrôle routier ca secteur relevant du commissariat maanaam daal kon secteur bi nga xam ne commissariat boobee ñoo fa doon am contrôle yu yëm ci wàllum oto yooyu moom Modou Diop Diaw bi moom la doon def. ginnaaw bi nga xam ne nag daal policiers yi bi ñu ko informé nag daal ni ko agent yu mairie yi nag daal amuñu benn droit rek wala benn compétence ngir def lu ni mel loolu yi moom Modou Diop Diaw bi nag daal di sàkku ci moom kon mu daal di bàyyi loolu yi nga xam ne moom doon def waaye moom mi di coordonnateur BSM de la ville Saint ak ñi nga xam ni ñoom la àndaloon nekk ci benn oto nag daal dañoo daal di dem ci commissariat ba ci contexte boobee nag daal Modou Diop Diaw bi dafa wax nag daal dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ni kaddu yu ñàkk teggin la ak sax menacé commissaire Dame Touré ba fa nekk ci incident boobee nag daal ci lañ ko arrêté placé ko ak ñeent ci ay agent wam li nga xam ni moo di en garde à vue jamono ji kon nag daal ma nga ñu tëj ci chambre de sécurité de commissariat de Ndamatou tëj gi nga xam ni dañ koy tëj médias yi nga xam ni dañoo jàpp ni dëpp wuñ ak yoon conseil cour suprême daal nay désavoué le ministre Alioune Sall cour suprême bu Sénégal daal nay dakkal ab dogal bi Alioune Sall daal di jëloon loolu di xew alxames fukki fan ak ñaar ci weeru juin atum 2025 décision bi jig woon ci ministre bi ngir nag daal di dakkal dox gi nga xam ni média public SN bi ñu ko doon doxal ab liggéeyam te Aïssatou Diop Fall daal di koy jiite loolu nag daal ay avocat maître Abdoulaye Dialikane moom moo ko daal def décision bi nag daal nañ koy kon doon nañ ko xaar ci semaine ba di décision bi kon daal doon nañ ko xaar ginnaaw bi nga xamee ni Aïssatou Diop Fall daal nay demoon ci yoon daal di porter plainte ñi nga xam ni ñoo di waa cour daal di def ab recours ci décision bi nga xam ni ministre bi daal na koy jël. li Mamadou Ibra Kane président CDEPS daal di wax ci ginnaaw bi nga xamee nag daal dafa jàpp ne ministre de communication bi biñ dévoué nag daal li mu def du dara li mu doon def du dara lu dul excès des pouvoirs. juge de la cour suprême ginnaaw bi nga xam ne daan nay joxe dogal le 12 juin 2025 ñu daal di dakkal notification yi nga xam ne nag daal ministre bi daf ko joxe woon ngir nag ñu daal di dakkal doxub média bii di Public SN bu journaliste Aïssatou Diop Fall loolu yi avocat Maître Dialikane daal koy xamle comme nañ ko waxee woon sànq. décision bi nag daal décision bi nga xam ne daal nañ koy bind war naa génn ci début wu semaine bi wala sax mardi prochain wala mercredi caag fàttali nag ministre de la communication et de la communication des télécommunications et du numérique MCTN daal nay jëloon ab arrêté nag ngir daal di dakkal division des médias yi nga xam nag jàpp nañ daal dañoo conformewul ak li nga xam ne moo di loi bi mu nekk nag ab arrêté boo xam nag jamono ji mën nañ wax ni kon ab arrêté bu illégal la kon nag daal loolu yi ndax daf ko notifié woon ay médias yu bëree bëri conséquences yi nga xam ne nag arrêté daal na koy am nag daal dafa nekkoon lu dramatique pour ay entreprise de presse yoo xam nag daal dañ leen obligé woon ngir ñu daal di tëj daal dem nag au chômage ay liggéeykat yu bëree bëri yoo xam ne kon liggéeyatuñ loolu nag daal kon ab référé bu njëkk daan nay génnoon boo xam ne nag mujjul woon fenn waaye nag daal décision bi nag daal nay wax ne nag li nga xam ne moo di droit rek la ñu daal di wax mu nekk nag ab incontestablement
mu nekk nag daal ab victoire boo xam ne kon mën nañu wax ni kenn du ko contesté kon ngir nag lu jëm ci wàllum liberté de la presse neen nag daal acte yi nga xam ni ministre bi daf ko daal di posé ministre de la communication nga xam ne ay listes officielles des médias reconnus par l'État sont désormais caduques neen daal kon loolu yëpp lu caduc la amatul benn njariñ kon neen nag daal détails yi nga xam ne nag ay détails ci formulation exacte de la décision du juge dinañ ko communiquer ci beneen jamono. urgence yi ci wàllum hôpital Ousmane Sonko nag daal dafa bëgg xaru kanam gu gën a nite maanaam daal kon gu gën a humaine ngir li nga xam ne nag moo di soins urgence yi ci conseil des ministres bi nga xam ne doon nañ ko amal àllarba fukki fan ak benn 11 juin 2025 premier ministre Ousmane Sonko moom mi nag daal daan nay wax nécessité bi ñu am nag ngir yokku significativement la gestion des urgences hospitalières au Sénégal ba tey daal muy fàttali nag gouvernement bi daan nay accorder à priorité élevée à l'accès des populations aux soins d'urgence de qualité ba tey moom chef de gouvernement bi nag daal daan nay insister ci dimension humaine bi nga xam ne daal war nañ koo jël ci ni ñuy def prise en charge waaye tamit daal di fàttali ab accord boo xam ne daal dañ ko war daal di am ngir nag daal di am attention bu particulier ngir nag daal di améliorer qualité des services de kii bi ci wàllum urgence yi nag daal di mën a joxe baneen xaru kanam boo xam ne daal dafay gën a dëppoo ak li ñuy wax yërmande wala sax lu gën a humaine ci dynamique boobee Ousmane Sonko daan nay invité le ministre de la santé et de l'action sociale ngir mu daal di nag renforcer dispositif du SAMU national waaye tamit daal di souligner la nécessité de travailler en parfaite synergie avec la brigade nationale des sapeurs-pompiers ak yeneen structures publiques yi ak privées yépp yi nga xam ñoo nekk ci boobu lépp secteur pétrole offshore at ginnaaw bi nga xamee nag daal décalage bi daan nay am Sénégal mi ngi accéléré mën nañu wax ni daal ci at lay toll le 11 juin 2024 compagnie australien bii di Woodside Energy daal di annoncé ni nag génnee na les premiers barils de pétrole du champ offshore de Sangomar ci ab unité flottant de production de stockage et de déchargement FPSO positionné au large des côtes sénégalais ba tey nag daal li xam ne loolu yi daal di marqué woon ab étape bu am solo lool ci histoire énergétique bu Sénégal 12 mois après résultat yi nag daal ba tey mën nañ wax ni mi ngi gën di am solo lool ba tey daal ci ab rapport boo xam ne ministre de l'énergie et du pétrole des mines daan na koy jox agence de presse sénégalais di APS pays bi nag daal di Sénégal daan nay produire 16,9 millions de barils de pétrole brut maanaam kon daan na génne 16,9 millions de barils de pétrole brut ci atum 2024 soit un dépassement significatif par rapport aux 11,7 millions initial prévu maanaam daal kon dépassé na lool li nga xam ni moom lañ doon xaar ngir ñu daal di koy def mu nekk nag ab performance boo xam ni mën nañu wax ni daan na générer toll ci 950 millions de dollars maanaam 595,5 milliards de francs CFA loolu kon la daal di amagun ci impact économique bi daal mën nañu wax ni kon loolu lu am solo lay doon ci réewum Sénégal l'exploitation des champs de Sangomar ba tey nag daal nekk ci ay centaines de kilomètres yu nekk ci côte Sénégal daan nay nekk daal ab dispositif boo xam nag am na 12 puits maanaam daan ko fukki teen ak ñaar yoo xam daan nañ ko activer daal koy connecté nag ak plateforme bii di FPSO mu nekk ab infrastructure boo xam nag daal dina tax ñuy produire quotidiennement lu toll ci 100 000 barils yoo xam nag daal dina ab 100 000 barils di ko jëmal nag ci marché internationaux yi ministre bi nag daal mi ngi félicité également ab tournant stratégique pour la première fois le marché local a pu être approvisionné en pétrole brut extrait sur le territoire national renforcer ainsi la souveraineté énergétique du pays kon mbir moo ngi noonu mbirum pétrole ba mën nañu wax ni kon ma ngay gën a jëm kanam Farba Ngom mi nga xam ne dafa malade ba tey waaye ñu daal koy tere ay visitam moom mi ba tey mi ngi en détention annulé bi nga xam ne annulé nañ ko ay visitam yu waroon a am moom Farba Ngom le 27 février dernier lañ ko daal di tegoon loxo loolu nag daal daan na indi ay préoccupations yu bëree bëri rawatina nag ci wàllum wér gi yaramam ba tey daal kon mën nañu wax ni ñi jege Farba Ngom ak ay avocat am ñu ngi wëy di yuuxu di xam ne ni Farba Ngom mii nag daal lenn képp la ñu bëgg ñu daal di koy bàyyi mu daal di mën a dellu ci ak njabootam ci nu mu gën a gaawee ba tey moom Farba Ngom mii ak Tahirou Sarr justice daan nay validé nag ñu daal di nangu seen alal gi nga xam ni moom lañ daal di am loolu mi ngi xew àjjuma fukki fan ak ñett ci weeru juin atum 2025 la chambre d'accusation financière daan nay confirmer ordonnance de saisie des comptes et biens des hommes d'affaires Farba Ngom et Tahirou Sarr muy ordonnance bi nga xam ne daal génne woon nañ ko ngir ñu nangu biens yi nga xam ni daan nañ koy am ak seen ay compte loolu yi daan nañ koy kër dëggal mu nekk ab décision boo xam ne daal juge d'instruction bu police judiciaire financière moom moo ko daal di jël ci mbirum enquête bi ñu doon amal ngir blanchiment de capitaux escroquerie à grande échelle
ba tey nag mu nekk ay somme yi nga xam moom lañ leen toppee mu nekk ay somme yu colossal bu dee Farba Ngom lu ëpp 31 milliards lañ koy tudd ak lu toll ci 25 milliards Tahirou Sarr nag daal ab rapport bu CENTIF moom moo leen daal di épinglé ñoom ñii dañ leen inculpé woon ca fin février ñoom ñaar ñi daal kon jamono ji mën nañu wax ni ñu ngi leen toppee association des malfaiteurs, escroquerie, abus des biens sociaux, complicité malgré appel yi nga xam nag def nañ ko yëpp ak seen ay avocat daal juridiction ba tey daan nay lànk ba kandaaral ñu du leen bàyyi ñoom ñi kon ña ngay wéy ca kaso ba jërë ngeen